et de pouvoir de gouverner. Ah, c'est le cas de la Mecque. C'est ça. parce que yaa ngi dégg waa ji léegi nag ñu am nañ ci bëri ñoo xamante ne dañuy aspirer pouvoir ba ko jaaree soit par la religion. ou soit par nu mu tuddati par l'économie par des influences ethniques. parce que da ngay gis le prophète sallallahu alayhi wa sallam ba muy doog a ñëw Médine amoon na problème boobu. parce que mi ngi fekkoon waa Médine doon préparer bay waaj a fal seen roi. yeneen bi ñëw. ki ñu waroon fal roi. programme bi yëpp daal di changé. mu commencé suuxlu nekk benn naafeq di jaxase. doy na waar est-ce que yaa ngi dégg. moo tax xoolal sa xarit gis naa ko mu ngi en ligne. Cheikh Ousmane Touré. mu ngi nuyu imam bu baax a baax a baax. donc Cheikh Ousmane. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi lay ziar. mais delloo ziar déwénati Cheikh Ousmane. mais fekkeel déwén baal maaq. baal naa la baal maaq waay. yàlla ñaala boole baal. amiin ñu teew ko ay at yu bëri waay yàlla nangu ñaani. baalu àq internetu Sénégal set yëpp. waaw ñoom ñëpp a ngi lay baalu àq. ñi ci réew mi comme ñi ci diaspora bi. jërëjëf Cheikh Ousmane. di baalu àq. ñu nekk ci kër gi. waaw ñoom ñëpp a ngi lay baal. bopp bi monsieur Ndiaye ak soxnaam madame Ndiaye. ak ñi liggéey. Sénégal set yëpp ñu ngi leen di wax déwénat. fekkeel déwén. di nuyu suma ñaari soppe yooyu imaam Khalifa. imaam Khalifa Ababacar Ndiaye ak jëwriñ Ndiaye. déwénat moom it di jaar tam jëwriñ Ndiaye sax di ko wax déwénat. kii dañ koy alamande de. nee na dale bonsoir ñaari. jëwriñ ak lay sànni xeer neen dina la alamaan ndax ñaari bonsoir nga ko amel. non bu jëwriñ fan yi nekkatul bonsoir fan yi bonjour la. nee na fan yi bonjour la nekkatul bonsoir. waaw dañ koo changé code bi jëwriñ daa xaw a kadik après di nga ko mise à jour kon. mais yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi am jàmm. alors mbokk yéen ñi ñuy suivre Cheikh Ousmane Touré moom moo nekk nii en direct ak ñun xam naa ne ñoom ñëpp maa ngi gis ñu ngi bëgg a dugg mais kii moom ñun ñoo ko woo Cheikh Ousmane Touré Cheikh Ousmane alors ñu nekk di waxtaanee ponk yu bëri tey jii li xew ci réew mi yëpp waaye ñu tolloon ci ponk boo xamante ni ñu ngi waxtaanee la xew ca Médina Gounass donc déjà ginnaaw ba nga baaloo ak ñu baal la itam lan mooy sa réaction par rapport ak tey jii li ñu teg ci table bi yëpp. waaw bu dee li xew Médina Gounass ñun ñëpp ñoo ko gis ñun ñëpp ñoo ko naqarlu. ndax dañoo gëm ne diggante ay mbokki jullit fitna xaju ci. jullit araam na ci moom mu tuur deretu mbokki jullitam. araam na ci moom muy li nga xam ne mooy alali mbokki jullitam. imaam a ngi noonu mun na témoigner li may wax. kon benn détail bu ndaw boobu. ñu wax ne moo sooxe incident bi. ëpp na mu jur coow ba bakkeen di ci faatu. dëgg la. loolu ñaaw na trop ci ay mbokki jullit. rawatina nag ñu bokk pas-pas rawatina ñu bokk dëkkuwaay. jàmm rek kaj fa jàmm jooju la ñuy ñaan yàlla mu am. kooku dañuy interpeller suñu autorités yi. ñu bañ a ménager benn effort ngir assurer sécurité bi foofu. ak dox ci diggante yi ba jàmm mën a am. jàmm ju sax jàmm ju yaatu. Sénégal loolu la ñu xam. Sénégal waaso du ñu tàqale. Sénégal tarixa du ñu tàqale. Sénégal diine du ñu tàqale. su fekkee par exemple nag ak tey intervention wu yenn acteurs publics yi rawatina homme politique yi biñ jullee ba pare. am na ci ñaar wala ñett yoo xam ne man rafetlu wu ma ko. ban ak ban. par exemple le cas de Bougane Gueye Dany. waaw. ñaara mën a nekk. soit Bougane taalibe bi mu doon jaay Sénégalais yi doonu ko. wala boog Bougane dafa mer. parce que bu dee Bougane taalibe bi mu doon jaay non seulement Bougane li mu wane du taalibe ndax fu toll ni Masaalikul Jinaan ñu julli ba pare. ñu tàllal la micro. waxoo ci julli ji. waxoo ci li imam bi xutba. waxoo ci looy dénk umma islamique bi. waxoo ci diine ji nga taxaw fa di politique man dama gëm ni ëttu masaalik boobu araam na ñu fay politique. man li ma gëm. te képp ku jox war ma bët ba. du la fa tàllal micro mukk ngay politique. dëgg la. gis nga politiciens yi dañuy xoolaat bu baax gis nga Ousmane Sonko détail yooyu ci la leen rawee. bu duggee Touba génn nga tàllal ko micro mun la ñëwuma pour politique. waaye gars yi yooyu duñ ci baxal. wallaay. donc li ma gëm mooy foofu duwul woon jotaay ba. donc loolu ñàkk ëdëb la. te ëdëb muy teggin ci lu mu new rek du baax.
te man loolu laa gis ci seen intervention yi damay ñaan politiciens yi seen i discours politique seen i attaque seen i flèche nañ bàyyi ba dem toog seen kër ba nañu bàyyi ba dem ci seen plateforme ñu waxee ko fa waaye buñ dalee tee ci néegu yàlla yi nañ jox worma ak teggin bërëb bi ñu nekk rawatina nag fu mel ne Masaalikul Jinaan dëgg la donc li ma gëm mooy duwul woon endroit bi duwul woon message bi ñu doon xaar duwul woon discours sëñ Ousmane sëñ Ousmane waaw da nga wax lu ma frappé léegi surtout yi sax laa doon fàtte Masaalikul Jinaan yoon gis nga nit ñi war nañuy xool barab bu nekk luñ ko tudde lan lay tekki dëgg la Masaalik mooy sóobuwaayu fii ku fi ñëw da nga sóobu ci yoonu àjjana lii jëmale nañu ci yoonu texe yi yaakaar yoonu naa àjjana yoonu texe noonu la sax et alors foofu rek laa la doon dugale nee na dala doon dugal rek pour nga yeggali pour nga eggale waaw xam nga loolu merci imam ci liñ ñu ci fàttali maanaam turu bërëb ba solo su bërëb bi donc jàpp naa ne du foofu la ñu waroon tenir discours bu mel noonu rawatina nag kuy woote woo taalibe ko moom je pense que yooyu ñoom war nañ ci gën a bàyyi xel dëgg la beneen bi mooy li xew grande mosquée waaw foofu tamit xam naa ne moom après dinaa ci teg baaraam ci imaam ak jëwriñ li xew bisimilah grande mosquée ji bi man neexuma lu tax neexu la man lébu laa ci suma yaay buñ doon séddoo ndakaaru gi danaa ci jot suma wàll comme ni ci lébu yëpp di jotee seen wàll waaw man de dinaa jam pàcc bu rëy rëy la neexee doon ko ci yaay waaw grande mosquée dafa am lu muy symboliser institution la lu dëgg moo waral président de la république di fa julli ci ku am loo mereel président ji bi ko ba àgg sa kër wala ba nga wéet ak moom nga wax ko je pense que protocole bi ñoom imam Diène danaa leen ci interpeller war nañ fexe di bind discours bi nga xam ne imam bi du ko génn mooy fàttali nit ñi solo su bis bi def xutbaam tënk ko ñaanal fidèles yi fa ñëwoon ndokkeel président wasalaam keneen ku ci am revendication booy def nga téye ko ba am beneen plateforme boo xam mu ne wax nga waxee ko d'accord en tout cas man rafetlu ma yenn dérapage yi te mi ngi bëgg bëri trop dérapage yooyu doo ko gis yeneen bërëb moo tax mu di ma metti alors que grande mosquée la waroon gën a ñàkkee am parce que grande mosquée institution la moo waral président de la république di fa jullee man loolu laa gëm te sénégalais yu bëri tey naqarlu nañ yenn dérapage yi sincèrement munoon na ñaan d'accord parce que président bu mel ni président Diomaye li mu ëmb ci ëdëb li mu ëmb ci teggin kay baalu àq bay baalu àq kim tooña kim xama kim xamul koo xam ne léppam teggin la xoolam sax teggin la président Diomaye xoolam sax teggin la waaw kooku boo jaroog moom am na kàddu yooyu yëkkati ak yoo warul yëkkati loo mer mun nga ko nëbb loolu laa di doon participer di jégalu maa ngi jël seen temps déedéet di tuub bu baax a baax encore di baaluwaat ñëpp àq baal nañ la àq mais Cheikh Ousmane foo jullee tey Dakar fii waaw d'ailleurs sax maa ngi jaale waa HLM yëpp ndax imam ratib bi dafa génn àddina sànq nii rek imam jullee fii imam ban la ci fii laa jullee sànq rek lañ toog ñu tàggee ñu imam bi nu mu tuddoon Cheikh Ousmane imam Abdou Aziz Ngom allahu akbar waaw sànq la génn àddina yàlla na ko yàlla xaree ñu koy jàll waa HLM yëpp di ñaan yàlla xaaree ko àjjana firdawsi amiin waay jaajëf kon Cheikh Ousmane duma la fi téye lu bëri waa rafet na waa kontaan nañu bu baax xam naa ne bu tànk bi féexee rek incha allah daañu waxtaan tombeek fête bi jàll jërëjëf Cheikh Ousmane Touré moo doon àddu jëm ci actualité bi nga xamante ne ni moom moo fi am Médina Gounass bi déjà ak itam coowal Bougane gi waaye ñu ngi ci Médina Gounass gi le temps nag ñu daal di tàbbi ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey ji la mu wax ca fële di grande mosquée ak itam ki jiite tey julli gi itam ñu fas yéene kaa yaatal waaye